أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk jullit yi mbokk internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc la te di ko sàkku ci yéen di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ciy séddoo ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dina yombal dina doomu aadama yëpp ci zaahir ak ci baatin waaw tey jii nag dañ leen a ñëwoon indil leen secret boo xam ne secret bu am solo la macha allah muy secret boo xam ne wàllu nopp la nopp bi nag yàgg nañu dugal ay nopp waaye nopp bi nopp la ci nopp yi nga xam ne yàgg nañ ko fay dugal waaye nag uti na bu baax a baax a baax a baax ndaxte nopp bu doy waar la nopp bu am doole la moo tax yow mi nga xam ne yow yaay déglu wala ngay seetaan vidéo bi bala nga ko jëfandikoo na la leer na ki ngay nopp wala ku ngay nopplu yitteel na la ngir yàlla rek tax nopp bi incha allahu rabbi képp koo ko def dina la topp loo wax dana wax waaw loo wax déedéet dana ci génn ba mu set wecc incha allah waaye nag comme ni ñu leen ko waxee rek defuñ di jëflante ak ni yéen ci maanaam wàllu secret yi defuñ ko ngir nit ñi di lor kenn utuñ ko itam di ko séddoo ak yéen ngir kenn di ci lor kenn ndax ñàkk bëgg nit boo ko defee aajuwul ngay def dara ngir di ko lor bu nekkee ne yitteelu la ndax koo yitteelul rek am na ko am na koo xam ne yitteel na ko moom kon yow mi nga xam ne nit yitteelu la bàyyi ko keneen ki nga xam ne moom yitteel na ko moom bu ko defee àddina bi mën a nekk ci jàmm waaye nag bëgg a jël sa jëkkër nopp ko ba loo ko wax mu def ko bëgg a jël sa patron nopp ko ba loo ko wax mu def ko te bëggoo liggéey bëgg a jël sa borom kër nopp ko ba loo ko sant mu def ko loolu na ko bàyyil mu bàyyi te bëggoo sëy defoo ko lu dal tàqale ko ay mbokkam nopp nit ba waxtu woo ko loo ko laaj mu jox la ko loolu baaxul te nopp bi mën na lu raw loolu mën na lu ëpp loolu boo ko defee ki nga ko def lépp loo ko laaj lépp loo ko wax loolu lay def loo na waaw dana wax waaw loo wax déet dana génn bam set wecc boo ko defee képp ku bëgg ci moom sax dara bu jaaree si yow mu sotti lépp loo bëgg rek incha allahu dana ci dox moo xam mu nekk sa patron wala ku mu mënti nekk rek incha allahu boo ko defee nopp bi bu soobee yàlla dana la ko tàggatal ba lépp loo bëgg ci moom rek di nga ko am incha allahu waaye nag comme ni ñu ko waxee kuy jëfandikoo secret bi na nga ko jëfandikoo ci lu gën ku koy jëfandikoo rek na nga ko jëfandikoo ci lu gën secret bi nag comme ni ngeen ko gisee noonu mooy ñaari baat yooyu nga xam ne moom mooy wala qad hammat bihi wa hammat biha wala qad hammat bihi wa hammat biha ni ngeen ko gisee ni noonu nga koy bindee soo ko bindee da ngay jël turu ki nga xam ne moom ngay noot moo xam sa jëkkër la moom nga bëgg loo wax mu def ko turam moom ngay bind ci suuf yow sa tur nga bind ko ci kaw sa tur ci kaw nga koy bind miim bi ci suuf itam moom nga koy defee sa tur ngay bind ci kaw turam moom nga bind ko ci suuf incha allahu soo noppee nga defaat ci beneen exemplaire boo xam ne da ngay bind sa tur ci kaw ak sa tur yaay bind turam ci suuf maanaam bi nga xam ne moo nekk ci suuf moom ngay bind turam ak tur yaayam soo noppee nga defaat ci ñetteelu exemplaire bi nga xam ne moom sa tur moom ngay def ci kaw kese def turam moom ci suuf soo noppee da nga leen di boole ñoom ñaar ñëpp ñoom ñetti exemplaire yëpp nga def ko li nga xam ne moom mooy saafara nga koy def nga def ko ci loo xam ne luy tàngal la nga tàngal ko ba mu tàng nga teg ko ba mu sedd nga tegaat ko ci kaw fi ngay tàngalee moo xam gaz la wala matt wala këriñ nga tegaat ko ba mu tàng nga teggiwaat ko teg ko ba mu sedd noonu nga koy def ba mu mën ñetti yoon soo noppee nga sangoo ko lu toll ci 15 jours moom nga koy sangoo incha allahu képp koo ko def
lépp loo wax waaw dana wax waaw loo wax déedéet dana wax déedéet. am na itam téere boo xam ne moom la war a àndal téere bi nga xam ne yow miy nomb yow yaa koy takk ci sa ndigg incha allahu rabbi boo ko defee def ko ni mu waree incha allahu yow ak sa diggante kooku nga def moo xam muy sa borom kër moo xam muy sa patron ak ku mënti nekk incha allahu ci sa ay waaw rek lay wéy du wéy ci waawi keneen. ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla di wax ne yàlla na yàlla defal leen jàmm defal ñu ko yàlla na yàlla may leen jàmm may leen wërsëg te may ñu jàmm may ñu wërsëg yàlla na yàlla feesal seeni xol ak yàlla te feesal seeni poos ak àddina ndax bu poos yi feesee ak àddina xol yi fees ak yàlla du yàq ci suñu mbir yi dara du yàq ci suñu diine dara du yàq ci suñu dudd dara waaye nag li bon mooy fees poos yi fees ak àddina xol yi fees ak àddina wala poos yi fees ak ñàkk xol yi fees ak àddina ndax nit ki bu sa xol feesee ak àddina te sa poos dara nekku ci nu ne danga ko def ngir am te doo ragal dara doo xam li diine tere doo xam li diine digal nit ki itam bu nekkee ne sa xol dafa fees ak àddina te sa poos fees ak àddina maanaam nga am lu bari ci ay njaaxum rek ngay nekk ndax doo def lenn loo xam ne danga ci xool yàlla yàlla ñu ci yàlla musal waaye nag doomu aadama bu sa xol feesee ak yàlla te sa poos fees ak àddina fees ak xolu yàlla boobu du la tere yàqal dara ci sa dund waaye tamit dana lay fees gi sa poos fees dana la yombalal mbir yi nga xam ne moom lañ digle muy digle ak topp yi nga nekk ci ñi nem gënee ñi ngi ñaan yàlla nañu yàlla defal loolu yàlla nañu yàlla may fan gudd ànd ak wér yàlla may dégg ak topp di wax ne ñi ngi sant ñi ngi gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu